sama paate sama paate sama paate ci lingaari baay daam lay fay la laaj tur bi ak sant. Cheikh Diwane Ndiaye. Cheikh ma lay laaj tey cant gi nga ñëw nii yow lan nga ci cant gi. cant gi day moom cant Serigne Mouhamadou Kara Sylla la ku ñuy wax soxna Thiama Ndiaye di ko def nekk ku doon jàmbaar lool nag ci yoon wi bëgg Serigne Modou Kara Sylla lool mook lu mu am ak lu mu xam nag waaw. bii mooy ñaata at bi ngeen koy def ak léegi. xam naa day bu fekkee ne jëwriñ ñi ñoom ñoo may gën a taatan kii bi ndax bu dee ñun Baye Fall yi moom daanaka gestu dana du yomb waaye xam naa def nañ ko ay at daal moom ndax man fekke naa koy at di ñaan nag mu gën a bari lool nag waaw te ñëpp yàgg koo fekke waaw. jërëjëf sëñ bi salaamaaleykum sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi delloo ziar baax na. tur bi naka. ñu ngi laa tudd. pour dara mooy sa teewaay tey fii. teewaay bi ñu jëm si Modou Kara Sylla rek yaay Thiama Ndiaye maanaam teew jàppoo si bis bi jëm Serigne Touba borom Daaru Muxti ak borom Diwaan. nan nga gisee cantu ren bi ban changement la am. waaw cant gi xanaa tawfeex la sant la gën a kawe la moom at mu ñëw daal moom day gën a kawe daal at mu ñëw daal moom day gën a kawe ñu ngi siy sant bu baax la di si ñaanal yaay Thiama Ndiaye saa borom gën ko yàggal taxawaay bi ñu teew kay déwén ñaanal Baye Sall Ndiaye moom tamit lépp lu ñu si def rek yàlla na ko suñu borom kàttan bi gën ko mënal dara de maam Sall baax yow di la jaajëfal. waaw sant nga ko jaajëfal sant nga ko jaajëfal. waaw soxna si maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay. tur bi naka la. Fama Diaw Baye Fallou Maam Diar soppeeku Cheikh Mountakha. Fama nan nga gisee cantu ren gi. cantu ren gi neex na lool macha allah yal na yàlla lafal cat ndax yaay Thiama dafa baax te baax rek am solo moo tax gone yi wisu ko ci mbaax def lu baax lañ xamee Thiama Ndiaye ak wax lu baax bëgg sëñ Kara Sylla nag ba mu jeex tàkk ak waa këram bëgg waa koñom nag waa koñom it jàppale ko ba mu baax waaw yaay Thiama nag moom kenn du ko mënta fay ndax lu waay nekk ci koñ bi rek ma nga ca xeebul gone xeebul mag waaye ku jóg rek mu jàppale la ma di ko ñaan yàlla na ko yàlla defal jàmm ak mboole mu jul barke sëñ Fall ñu nag yaay Thiama jox nañ ko suñu lépp def nañ ko ndey def ko bàyyi ndax dafa baax te moo nu ko wan waaw cant gii nag yàlla na dund ba di ko def ay cant te de ay gileem ak ay nag ay xar te nag sëñ Kara Sylla am na ko dana ko def ci barke sëñ Fall te yàlla na ko defal. na ngeen gis cant ren ban changement la. cant ren gi changement bi mooy xale yi dañoo teel a ñëw sañ-sa nañ defar nañu ba mu baax dañ daan taal ñetti mbana tey taal nañ juróom benni mbana ak ñaari mbanay soos te bu déwénee dañ taal fukki mbana ak juróom waaw bu soobee yàlla. waaw maa ngi lay jaajëfal bu baax maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay maam Diar. tur bi naka la. Fan Ndiaye fi joor. Fan Ndiaye lan mooy sa teewaay tey ci bis bi. yaa Thiam xanaa fas yéene ko jàppal rek ci bisab sëñ Kara bi ndax Thiam moom kenn mënu koo fay li fa wax rek lu gone tuuti ba na ko acca mu ne acc mënuñ koo fay moom wax dëgg yàlla bis bi moom gis nga ko tey li fa wax rek taal nañ juróomi mbana te bu demee danañ taal fukk fu mu nañu acca rek ñu ne acca may ñaanal nag sama càmmiñ ji Baye Sall yàlla na ko yàlla teral te may ko doon a gaañ mu njibisee jàmm bay sargal ko barke sëñ Fall yéen ñi ne mënu ma leen fay yéen moom wax dëgg yàlla mi xam ne mooy fay daal yàlla na leen fay wasalaam. maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. tur bi naka la. Assou Ndiaye. Assou tey la nga xam ci cant gi tey. cant gi moom li ma ci xam bari na lool dañuy ñaan yàlla daal dañuy wax daal bisimilah rahmaani rahim dañ koy commencé àggale ko alhamdulilah rabbil alamin chaque année nag nii rek lay demee te danga naan année bu jot sax danga naan ba passé sax bii moo koy dàq wax dëgg yàlla toll na foo xam ne daal yéeme na lool ñuy ziar suñu ñaari waajur yi nag di leen ñaanal fan bu gudd ak wér-gu-yaram ba lii ñu sampal sëñ Modou Kara Sylla borom diwaan ñu àggale ko di ko def ba yàlla daal may leen fan bu gudd ak wér man moo ciy wax sax su may wax ci sëñ bi sax sama xol day feew du ma ko mën a àggale ñun amuñu kenn ku borom daaru ñun suñu lépp borom daaru la loo ñu ci woo sax dañ la ciy wuyu ak lu mu mënti doon rek ñu wuyu la ci kontaan nañ ci torom nag ñaanal suñu waajur nag ñu koy gën a man chaque année ñaanal suñu mag yi ñu ko séqal ñu ko bokkal ñoom ñëpp ñu fi nekk ñu nekk ci kaw ñoom ñëpp tey su ma la laajee tey ne la bisu tey bi ban mbégte nga ci ak ban yokkute nga ci gis. bisu tey moom gis naa ci mbégte ma ci gis sax mënuma la koo wax ëpp na gis naa tamit yokkute goo xamante ne nii doy na waar lool ndax booy xool daaw ak ren danga naan sax
ren moo gën a double te daaw te chaque année nag noonu lay demee wax dëgg yàlla daal sant nañ gërëm nañ ñëpp ak ñi ci àndal ñëpp nañ ñaan yàlla suñu borom yokku leen xéwal yi ak fanu gudd yi ñu koy gën a man ñu koy gën di ànd ak ñoom tamit kenn bañ a manqué. maanaam ñu ngi lay jaajëfal ba. salaamaaleykum soxna yi maa ngi leen di nuyu. ngeen def. yéen a seere waañ. waaw ñoo ko seere waaw. ngeen dundee waañ bi fii. ah waañ bi neex rek. maanaam ban yëg-yëg ngeen am tey ci cant. kontaan rek. waaw ndax sëñ Modou Kara moom lu ko waaye defal rek moom wàcc nga. tudd nag baram cant gi ñu soxna Jaama Njaay nekk sama maam yor xol bu rafet bëgg ñëpp uuf ay njabootam bëgg ñëpp la yemale loo ko wax sa soxla boo ko wax mu nekk taalibe na sëñ Modou Kara Sylla nag baram diwaan bañu si dara yoonu baram diwaan bañu si dara liggéey rek la xam bu baram diwaan xewle moo fa jiitu mooy liggéey lépp moo koy def ñu koy sant nag ñun ñi ay xam ne ñoo ay sitam manqué wuñ dara ñëwuñu kenn bëgg ay waajuram ay doomam bëgg ay doomam bëgg ñëpp njaboote ñëpp ñu ngi koy ñaanal nag yàlla na ko yàlla may wér gu yaram may ko gudd fan dund ba fekkee ñun ñi ay sëtam suñu ay njariñam ak ay doomam dund na ba man mi sëtam moo ko yóbbu Màkka ak doomam di góor di gën a sama papa tamit bu nekk sa réew ma moom it lépp moom la ndax lu ñu bëgg moo ñu koy defal bu nekk dara bañu te mu nekkoon moom mu nekkoon moom mu ñaaw di gën a sama papa bu ndaw bi nekk si kër gi moom it Sall mu ndaw donc tamit kenn du moom sama papa ay bopp jooju maa ngi koy nuyu moom. soxna si maa ngi lay nuyu. ça va ñooñu fi. tur bi naka la. Soxna Mbaye. Soxna Mbaye noo gisee tey waañ. ah xam naa kontaan rek xam nga yaa caawa moom lu ko waay defal tamit dafa baax nekk mère bu baax wër na yàlla nekk si koñ bi xam nga baax rek bëgg ñëpp bëgg ko kon bu amee xew dañ cee war a teew ba mu neex jàppale ko ci xewam waaw. tey noo leen dundee waañ bi tey noo leen ko dundee. waañ bi ñu ngi nii rek teg suñ cin rek fas yéenee ko def ba mu baax xam nga sëñ Modou Kara loo ko defaree yàlla fay la ko. waaw loo ko defaat ñu ngi lay jaajëfal. mool ba dugg sama jongo bi ñaaw lii yéen waa waañ bi soxna si maa ngi lay nuyu. maa ngi lay ziar. tur bi naka la. man la Ndumbe. Ndumbe noo gisee tey bis bi. bis bi xanaa kontaan si rek. yaa ci ama jaar dafa baax rek bi laaj fu ñuy gis jàppale ni kon doomam bilaay walaay wala rek. maa ngi lay nuyu. maa ngi lay tey. booy tur bi naka la. tur bi Kumba Caam. Kumba Caam tey ma lay laaj cant ren gi tey noo ko gis. tabarkalla macha allah yal na yàgg te sax suñu borom eggale ko ci kaw jàmm ak salaam barke Serigne Touba ak suñu Kara Sylla mi ngeen koy defal ca kaw ca kanam jàmm ak teewal yal na yàlla def lépp ci taw fiir. noo leen dundee waañ bi. waañ bi tey noo leen ko dundee. nañ ko tuddee. noo leen dundee waañ bi tey. nañ dundee waañ bi xanaa tabarkalla macha allah rek di sant suñu Kara Sylla rek lañ ko dundee de noonu rek nañ dundee waañ bi tabarkalla macha allah suñu Kara Sylla rek ca kaw ca kanam. jërëjëf. salaamaaleykum sëñ bi maa ngi lay nuyu. waaw soxna si ñu ngi lay delloo ziar bu wér Mbaye. tur bi naka la. Ndonga Ndiaye. Ndonga Ndiaye tey noo gisee cant gi. waaw cant gi xanaa di sant yàlla bu baax a baax comme ni ñu ko doon defee rek chaque année ñu dellu si waat di ko delloo bu boy boy rek di sant Serigne Modou Kara Sylla borom diwaan di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér cant gi moom commencement bi di ñu ko gisee nii dal na suñu xel trop di ñaan yàlla mu yokk ba yëg ko ba bu déwénee comme ni ñu ko mën a ren ñu mën a ko nu ko raw déwén di sant sëñ Modou Kara bu wér a wér ndax lii lépp moom la ñu ngi koy sant bu wér a wér di sant soxna Thiama Ndiaye di sant suñu kilifa di suñu papa Baye Ma Ndiaye di sant mboolem mi fi teew yëpp te xam ne lii moom amul dara lu ko ëpp parce que woote say nit ñëpp ñëw yëg-yëg la daal doomu aadama daal bu nit ñi di war alal utal nit ñi parce que lii yombul tey woote famille bi yëpp ñëw mbokk yëpp ñëw am di jàmm yëpp ñëw nekk na loo xamante ne bi lu rëy la di ñaan yàlla defal ñu jàmm ak tawfeex bañ gën koo man bu déwénee lépp lu ñu fi def nañ yàlla nañ ko gën a mën déwén ci barke bi Cheikh Modou Kara. waaw maa ngi lay fay soxna Diarra. tur bi naka la. Moustapha Fall. Moustapha Fall lan mooy sa teewaay ci bis bi. maa ngi sant yàlla bu baax a baax waaw di ñaanal soxna Thiama Ndiaye borom cant yi yàlla na ko suñu borom taxawu waaw mooy ko wér gi yaram gudd fan. kilifa Baye Ma Ndiaye waaw di leen ñaanal yàlla na yàlla defal jàmm bu baax waaw sama teewaay ci cant gi moom soxna Thiama Ndiaye dama bëggal boppam barke Serigne Touba mu ne ma Tafa noo def na nga ñëw si cant gi teewe ko moo tax daal cant gi ma teewe ko nii mais li mu gis nag kontaan nañ si trop vraiment barke Serigne Touba sa kaw sa kanam di ñaanal Cheikh Modou Kara yàlla na ko fi yàlla yàggal bu baax. dafay soxna si. tur bi naka la. Adama Niang. Adama Niang loo gisee bis bi tey. bis bi de moom wax dëgg yàlla ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ndax boobu léegi ñun ñu ngi koy wàcc ngir soxna Thiama Ndiaye wax dëgg yàlla di suñu yaay di suñu xarit di suñu lépp wax dëgg yàlla moo waral bis bi yëpp
te it lii moom ku sañoon am ko ndax lii moom neex na trop wax dëgg yàlla dañ koy sant yàlla nag di ko sant suñu baay ma Njaay wax dëgg yàlla ndax bu doon ne keneen la lu ñuy ñëw si kër gi di coowaloo yëpp wax dëgg yàlla mu di ko gérer loolu lépp mu koy gérer ñu nekk ci kër gi yëpp xam nga ñun ñëpp ci kër gi la ñu nekk xam nga tey ñu ngi koy ñaanal gudd fan tey bis bi tamit mu nekk bis bu gën a rëy ndax moom wax dëgg yàlla gisuñu ci dellu ginnaaw dañ ciy gis avancement di ñaanal sëñ Modou Kara Sylla wax dëgg yàlla kontaan nañ wax dëgg yàlla suñu xol moo fees amul leneen la ñuy wax dëgg yàlla. ngeen dundee wàllum bâche bi ba ngeen xëy soo ba léegi. waaw bu ñu xëysee ba tey ñu ngi ci bâche bi di waajal décoration bi lépp di ko waajal nii rek ci bis bi lépp bis bee ko waral. maanaam daal tey du yomb. tey moom du yomb dara du seet. guddi gi Modou Kara Sylla la. du yomb billaay du yomb. Adama maa ngi lay jaajëfal kon. bu nar a yomb ñu bàyyi ko du yomb. sëñ bi nuyu tur bi naka la. maam tur bi Mañaaw Njaay la. Mañaaw Njaay noo gisee bis bi tey. bis bi sant yàlla rek di sant Serigne Touba di wax Serigne Modou Kara Sylla yàlla guddoo fan yi te yokk cër yi si barke Serigne Touba ñun nag amuñu ñun wax kontaan nañ trop te bis bi moom du yomb wasalaam. salaam sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi lay siyaare. tur bi naka la. Bàcc Gueye Touba Darou Marnane. Bàcc tey noo gisee cant gi. waaw cant gi wax dëgg yàlla macha allah rafet na taxawaay bi am na solo macha allah ñu ñaanal suñu maire soxna yaa Caama Njaay sama borom bàyyi ko suñu kanam ba lépp lu mu bëggee liggéey Cheikh Modou Kara sama borom bàyyi ko fi barki Xaadim Rasul wax dëgg yàlla am bis bi macha allah gaa yaa ngi ci base bi ñu jàpp ci base bi ñee ngi ci wàññi ñee ngi ci matériel bi ñëpp daal gaa yi daal bàyyi seen daal wax dëgg yàlla am na solo trop te aussi tamit dañuy sant maire bi nga xam ne moo ñu jiite dañuy bàyyi ci këram surtout ñi toog di ko déranger te mosuñu wax loo xam ne daf nañu naqari parce que bu doon keneen la danañu wax lu naqari parce que buntu kër yi bari na te nit ñi tamit bari nañ te bokkul te moom mën naa supporter suñu coow loolu la ñu ngi ko sant yàlla baax a baax di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram di ko ñaanal Baye Ndiaye mi nga xam ne mooy borom këram sama borom yi àggal ko fi ak xale yi ñëpp daal. maa ngi lay si tur bi naka la. Mourtada Dione. Mourtada tey noo gisee bisu soxna Caama Njaay. waaw sant yàlla bu baax a baax di sant maam Cheikh Ibrahima Fall sant maam Cheikh Ibrahima Fall sant waa kër borom Daaru Muxti gépp yàlla suñu borom ñu dogal ñuy def bis bii di ko delloowaat cant gi di sant bu baax sëñ Modou Kara Sylla borom diwaan Sylla xam ne moo waral lii lépp di sant bu baax yaay Caama Njaay di suñu yaay di suñu lépp boot nu ay doomam tamit ànd ak ñun ci lépp duñ def lu dut di ñaan ci barke maam Cheikh Rafal bis bi ñu yàgg koo teewe ay déwéni déwén te bu dikk dàq morom ma ñu ñàllal ñëpp wér ak gudd fan rafetlu nañ ko trop ndax yàgg nañ ci koñ bi te mosuñu dégg xeex wala xuloo góor ñi ak jigéen ñi te bis bi wër na Serigne Touba danañ gën a yokk ndax xol yi koy def danoo ànd di sant góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwuñu kenn di ñaanal ñëpp yàlla ñëpp am jàmm ci kaw ca kanam incha allah ci kàttanu yàlla dina dàq si cant yi nga xam ne bii dañ leen a tudd te yàlla xam ne ci kàttanu yàlla incha allah dina dem bay génn télé ci kàttanu yàlla di sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant borom Poroxaan waa kër gi ku lim da ngay juum di sant waa koñ bi ñëpp mboolem ñi jàpp si base beeg ñëpp ñoo ngi sant ñëpp. jërëjëf Talla ñu ngi lay jaajëf. waaw jaajëf ñu kontaan na. Sema pate, it's a lingari baida.